assalamu alaykum mbokk yi tay ñu ngi fekk kenn ci kilifay parti bi nekk ci nguur gi di APR di wuyoo ci Omar Ndiaye Angloman doon kilifa wante doon ñi nga xam ne ñoo jëkk gëm le président de la république ndax 2009 moo doonoon ki nga xam ne moo doonoon mandataire coalition dekkal fa li nga xam ne moo di Macky xeex nag ba kii nga xam ne moo di Macky Sall ñëw ci nguur gi mais tay jii ñuy waxtaan ak moom muy addu jëmale ci élection yi rawatina fii si Ndakaaru nag tey si la ñuy wax ginnaaw bi nga xamee ne Barthélémy Dias yëkkati na ay kàddu ne moom dafa mel ni gagné na ginnaaw bi ñu koy investir lan nga si xelaat Ibrahima maa ngi lay nuyu di sant tam sud yi ñëw fii yëpp ak presse bi tey ñëw di ma introgé ci affaire tolluwaayu réew mi ak élection yi may wax ni xam nga politique bi léegi dafa xamoo doy waar parce que jàpp naa ni sangoor sax bu dellu si waatoon dana ni man sama parti dama ko bàyyee woon bu ne mais nag am na ay nit ñoo xamanteni ni vraiment ay hommes d'état lañ ay nit lañ ñoo xamanteni ni ku mel ni Amine Tambe Ndiaye ak socialiste yi nga xamanteni ni dañ leen a formé ci biir socialiste nga xam ni par exemple ci yaraki teggin ak diplomatie ci lañ leen yar maanaam duñ ko nañ mbedd buy xeex ak di saaga di wax ni Barthi dafa demul laaj papaam Jean Paul Dias c'est à dire Jean Paul li mu xam ci politique xam ko ci réew bu fekkee gone bu toll ni Barthélémy Dias dafa dajale am mbooloo taxaw rek ni jarul sax ñuy xalaat élection yi gagné naa ko nga xam ni mi ngi nax boppam xam nga loolu mooy gént maanaam nit kuy gént wala kuy réewe ala maa koy fàttali moom ba maamaam Abdoulaye Wade 2012 meeting bi meeting Mbacké biñ koy gagné dafa taxaw mu ni jarul muy dem di mitinati wala muy wër di réew mi day dem Dakar toog moom gagné na élection yi te boobu population bi génnoon ci Touba Mbacké maanaam mbooloo moomu mooy yéemoon Abdoulaye Wade ba Abdoulaye Wade jàpp ni day gagné élection yi kon yow boo ñëwee en tant que xale amoo repère ci loolu xooloo ci loolu taxaw ay mbooloo wër la joxe woo programme ne woo Dakar boo ko gagnee nii nga koy def ne woo Dakar fii laa ko fekk fii laa koy indi indi woo programme indi woo dara lu dul violence ak saagaat ay gagné naa élection yi ndax mbooloo maa ngi taxaw nga xam ne ñooñu waa Dakar bari wuñ pour jox Barthélémy Dias seenum dëkk et puis ñu xam ni Dakar dafa am ay réalité comme ni ko Touba amee Dakar dëkku libu la ak dëkk ay nit ñu cosaan ay nit yu valeur seenu dëkk te ñuy xam kan lañ koy jox parce que c'est le capital du Sénégal mais dafa am ñoo xamante ni ñoo fi sampu muy ay gox ñoo xamante ni nii ñoo représenté Dakar comme ni nga mën a ne Touba ni nga mën a ne Madina Baye Dakar la même chose que dafa am ay tanoor yoo xam ni ñoo téye Dakar est ce ñoom ñooñu danañ jël bat ku mel ni Barthélémy Dias wala ñet di leen jox seenu dëkk c'est à dire population Dakar yi parewuñ pour loolu gone Dakar yi nga xamante ni parewuñ pour loolu parce que yow koo xamante ni nii Dakar amoo yar amoo teggin saaga ay nit.